al leen ma seeni nopp ma xibaar leen ci yéenekaay yi haute cour de justice bi Pastef ne woon dina ko taxawal bu amee majorité ci assemblée nationale ngir topp ñi nga xam ni ñoo doon lekk alalu askan wi ak di jëfi ñaawteef ci réew mi taxawal nañu ko Sud Quotidien ñëwal ñu ci nataalu juróom-ñetti député yi nga xam ni ñoom ñoo ko seeq teg ci nag di ñu xamal ni traque bi dara dootu ko téye day am force ci réew mi Quotidien ne kay ma xamal la turu ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci haute cour de justice boobule Aliou Ndaw Ramatoulaye Bodian Youngar Dione Amadou Ba numéro 2 Racky Ndiaye Mouhamad Ayib Salima Daffé Daba Wañaan ak Abdou Mbow ñoom ñooy 8 titulaires yi Samba Ndang Oulimata Sidibé El Hadji Abdoulaye Tambédou Fatou Diop Cissé Mouramani Diakité Marie-Hélène Diouf Maya Bembay ak Fatou Sow ñoom ñooy 8 suppléants yi ba tax Vox Populi ne fi mu nekk nii kay haute cour de justice mën naa liggéey ndax 16 députés yi nga xam ni ñoom la ñu fal ay àttekat tabb nañu leen ba noppi te it jël nañu fonction l'indépendant ne topp bi ñu war a topp délinquant yi nag door nañu ko ba tax le grand panel quotidien ne waa Pastef jëfe nañu seen promesse électorale soxal taxawal haute cour de justice fii ci réew mi ngir nag ñi nga xam ne ñoo jëloon alalu askan wi daal di koy delloowaat l'observateur ne en tout cas Ousmane Sonko wane na yoon wi ci lu soxal haute cour de justice bi ndax nee na leen duñu ci seet dara te it duñu beddi kenn képp koo xam ni lekkoon nga alalu askan wi di nga ko goxiwaat amul itam layam-layami amul yërëmaane waaye moom Ousmane Sonko ba muy amal déclaration de politique générale am point actu nee na li ñu seetlu mooy Amadou Ba numéro 1 teewu fa woon loolu nag jaaxal ñëpp ba tax yéene kay bi ne moom mi nekkoon ministre des finances mbaadu rek da doon ragal Ousmane Sonko daal di koy interpeller directement ci plénière ba ndax moom njiital opposition bi amoon na occasion ngir tontu ci coowal chiffre yi nga xam ni Ousmane Sonko joxe woon na ko ñeel finance publique yi ñu woyal ak révélation mi ñëw ci ndàmp bi nga xam ni war nañu koo ndàmp ñi loru woon ci yëngu-yëngu politique yi li ko dooree 2021 jàpp 2024 yéene kay bi ne ay lëndëm da cee am ak coow lu baree bari ndax lënt bi nga xam ni am na ci 120 millions yi nga xam ni génnee nañu ko ba noppi ba tax forum du justiciable di sàkku ay leeral ba tey le mandat ñëw na ci loi d'amnistie bi nga xam ni dañu ko bëgg a abrogé waaye yéen kaay bi nee na loolee su amee paaka ñaari bor lay doon ndax du baax ci opposition bi waaye itam du baax ci pouvoir bi ba tax turbine samp ab laaj di laaj ba xam bu ñu abrogé loi d'amnistie bi ñu doon yàq alalu askan wi di tojote ak di taal ba si ñu doon agressé est ce que nag ñoom ñooñu ci la ñuy bokk fan la ñuy mujj itam ñi nga xam ni itam ñoom ñoo nekkoon ci kaso bi di ay détenus politique te loi d'amnistie bi taxoon ñu libéré leen ndax dañuy delluwaat ci kaso bi lii ko tijjee ñëw ci coowal këru président assemblée nationale bi ñu ne jaay nañu ko yéene kaay bi ne jaayuñu ko waaye nag dañu koo weccoo ndax villa boobu nga xam ni 4000 mètres carrés la te mètre carré bu nekk 1,5 million lay jar moom la ñu weccee ak benn lycée boo xam ni moom la ñu waroon a tabax ca Yoff mu jar 350 millions Moustapha Niass nag moom àndul woon ci weccoo boobule ba tax bi mu fi jógee la ñu koy soog a amal Macky Sall l'informateur nee na jël na retraite génn na APR ba tax l'évidence ne Macky wanati na ginnaaw ay nitam waaye Abdou Mbow weddi na xibaar ba mu set wecc nee na loolee amul ñu wëyal ak l'éveil mi ñuy xamal ni lu ëpp 1000 migrants di junney migrants àgg nañu Espagne ci diiru ko ñetti fan te sénégalais yee ca ëpp kon mun nañu ne mbëkk mi moo ngi wëy ba tey ñu jeexal ak réew mi quotidien mi ñuy xamal ni Lions locaux yi qualifié nañu ci CHAN 2025 bi fi la ñu darkepee li ci yéenekaay yi ma doon seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Actualité 24 jërë ngeen jëf